mbokk yi teewlu Sabal Tom net ñuy topp it ci Sa Touba TV nu tënkal leen kàddu yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko njiital lang gi di Pastef yëkkati sànq bi muy janoo ak saabalkat yi moom Ousmane Sonko nag ci ak fàttali ñooy xamle ne suba des ko woo mu war a jàkkaarloo ak àttekat bi ngir wax ci way ndare wi dox diggam ak Adji Sarr. Ousmane Sonko di wax ne ëllëg muy alxames li ma ñaan mooy bu kenn génn soxlawuma ku ma gunge ku dul samay layookat moom Ousmane Sonko di wax ne xeex bi xel a koy xeex waaye xadar xeexu ko di wax ne maanaam attikat bi kenn mënu cee yóbbu wala way ndare wi boobu kenn mënu ko cee yóbbu kaso moom Ousmane Sonko kenn mënu ko tere doon itam mu nekk la wax ci jongante yi tànn jiitu réew ci atum 2024 mu ne jàmm la ñu bëgg jàmm la ñuy dox ñaan nañu yàlla bu réew mi naree tegu sunu loxo wala sunu yoxo yàlla na doon ci jàmm. Ousmane Sonko de xam ne alkaati yi Macky Sall yaakaar alkaati yooyu ay saa Sénégal lañu ci ay kàddoom ba tey moom Ousmane Sonko de xam ne nanu nekk ci farata te bañ a topp yu ñàkk fayda yi ñuy tas ci mbaali jokko yi Sabal Tom net